أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Oumar Foutiyou Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen spécial Baye Niass ginnaaw bu nu musloo seytaan suñu ayu bakkan commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla di sant buur bi nga xam ni jurul kenn te kenn juru ko di julli di sëlmal ci sangum bindee fii muy Seydina Muhammad xam naa damay gàttal ndax tey dañoo perte lu bëree bëri ñu ngi waroon a commencé 22h00 waaye sunu borom subhanahu wa taala xam naa moo ko bëggee noonu ñu am ay gan nag yu tedd yoo xam ni boo bëggee xam kan mooy Baye nitu yàlla ka xutbu ba borom faydu ba ndeysaan nga may nu ba tuuti rek ñoo ngi ànd ak ndeysaan ñoo xam ni macha allah du ma wax daa leen di bàyyi rek ngeen may nu tuuti bët xam naa bu ko defee. ki nekk ci sama ndijoor nit nga xam ne moom laay jëkk nuyu muy Seydina Mohamed Ba Serif ndeysaan di der ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam léegi dama xool plateau bi waaye dafa xaw a daw yaram li ma ci gis ci ay tur ma ni ñi fi dajee beneen affaire la ndax Mohamed mi ngi nii ndeysaan di Serif ki nekk ci wetam ndeysaan ñu koy wax Seydina Daouda mu yent yàlla Daouda ñëpp xaman na ko nga xam ni musul dund lu dul ñaqam ndeysaan alayhi salaamullah mooy ñi nekk fii ci sama côté ndijoor boo ñëwee ba fii ci sama càmmañ nag maa ngi nuyu Cheikh Mokhtar baat bi yóbbaale na ko ci arab xam naa ni Cheikh Omar dina nu ko firil waaye nag borom mbaboor mi borom jataay bi ki nga xam ne boo bëggee dégg xam kan mooy Baye Niass fan la jàngee li mu def ci diine na nga may bët sëñ Cheikh Omar moom it turandoom muy Cheikh Omar daan ngeen ko dégg ndeysaan Cheikh Oumar Foutiyou Tall daan wax ni ma miin a goxi suuf noonu laa miin a goxi asamaan xam naa bu ko defee ma jox leen ñu nuyoo rek xam naa Seydina Mohamed Serif Ba yow la ni jëkk nuyu di la wax nga présenté wu ñu jàkkaarloog yow man xam yaay kan asalaamaaleykum wa rahmatulah Mohamed Ba Serif. waaleykum salaam wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokk yi ñu seetaan si biir ak si biti ñu ngi nuyu képp kenn si turam ak jëmmam. xalam ak maqaamam te di leen ziara. ñu ngi leen di baalu àq si koor gi te di leen baalu àq. ñaan yàlla boole ñu jéggal. suñ mboolem rëcc rëcc. yàlla nangul suñu koor nangul suñu jaam yàlla nangul suñu naafila. amiin yaa rabbal aalamiin. barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mohamed Ba Serif. fii si Wakaam moo leen di nuyu te di leen ziara. macha allah imaam am na solo ndeysaan te matale na bu ko defee rek moo xool ki nekk ci wetam ndeysaan muy borom bone kaare bi. muy Seydina Daouda Diaw ndeysaan asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Daouda Diaw. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Serigne bi ngi lay ziar di ndokkeel ci bés bi nga xam ne bés bu sant yàlla. ñu teew fii ci. Jama TV alhamdulilah muy sant yàlla bu baax a baax ànd ak suñu magum taalibe yi baax yi macha allah. ndeysaan ñun ndokkeel bu baax a baax di kontaan ci jotaay bi macha allah. ñaan yàlla yal nañu yàlla defal tawféex. amiin yaa rabbal aalamiin. di ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp. macha allah alhamdulilah rabbil alamin. jërëjëf Serigne Daouda Diaw bu ko defee xam naa ni ma nuyu ku mel ni rek Cheikh Mokhtar Touré sëñ Mokhtar Touré ñoo ngi lay nuyu. waaleykum salaam Oustaz ñu ngi lay fay bu baax. di wax ne ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu mbokk yi seetaan tembe ci waxtu wi. ak fu ñu mën a ne. di leen ñaanal yàlla jàmm. ak lépp loo xam ne jàmm nañ ko ci weer wi. dana yàlla nangu ko te fulal ñu ko. amiin bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. amiin di nuyu ñu bokk ak plateau bi. jëm yu tedd yi. di ñaan yàlla lépp luñ fi wax rek yan nay xiw. jëriñ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xataa buñ ci def itam yan ñu ko yàlla jéggal. amiin yaa rabbal aalamiin. bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah Cheikh Mokhtar Touré am na solo xam naa bu ko defee rek damay jox Cheikh Omar Thiam ndeysaan moo nekk nii ci sama càmmañ nga xam ni macha allah boo bëggee xam Baye rek tey na nga nu déglu incha allah oustaz Cheikh Mokhtar Thiam ñoo ngi lay nuyu di la ziara di la dalal fii ci Jama TV di la wax bisimilah ci sa biir kër. bisimilah ci sa famille. bisimilah ci say mbokk. yaag sa àndandoo yi nga àndal. macha allah oustaz Mbaye
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم mbokki àddina mbokki téléspectateurs yi képp koo xam ne yaa ngi safoo Jama TV ak fu waay mën a nekk rek ci àddina ñu ngi lay jox baatu nayoo bi gën a sell te gën a xewen ci jullit yi te gën a sakkan muy asalaamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm sun sëriñ Mawlaya Cheikhna Ahmada Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu waaye ngërmande loolu dañ koy jàllale ci waarisaam di xalifaam Mawlaya Cheikh al Islam Qutbul Maktum ndeysaan barzaqul xaarifiina taajul xaarifiina lamboo tur yu bëri yooyu yëpp allahu akbar nga xam ne dafa waxoon ne bëri tur dafay tegtale lu dul tedd ak mbaax ak ki ñuy tudd ndeysaan kon ñu ngi jël ngërmande loolu di ko jaarale ci Mawlana Cheikh al Islam waaye di gërëm suñ sëriñ Mawlaaya Baay Mouhamadou Mokhtar Ka ndax mooy suñ bunt ci Baay Ñas ndeysaan buñ jëlee ngërmande li teg ko ci loxoom moom danañu ko yóbbul ci njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne mooy bunta Baay Ñas mu jël ngërmande li joxal ñu ko al xalifatul haam Cheikh Mouhamadul Maayi nga xam ne moo tuddee boppam xaadimul umma nga xam ne moo nekk le serviteur di umma kon ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu tasaaral ñu ko mboolem njaboot ak Baay Ñas gi ak mboolem fu taalibe di nekk rek wallaay dafa safoo rek safoo Baay Ñas rek ak jullitu yàlla ak ku mën a doo rek ñu ngi lay nuyu te di la ndokkel di wax ne nag jotaay bi jotaayu sant yàlla la ndax démb lañ ñu tànn rek ne dañoo bëgg ñu ñëw jukki lenn ci wax Baay Ñas wala waxtaan ci Baay Ñas loolu mbëggeel la ci suñ sëriñ ñu bëgg ñëw rek ànd ak yéen ci jotaay bi waaye leer na ñu ne ñun mateewuñ ko waaye nag sant yàlla la ñu ngi ñaanal yàlla télé bi yàlla dimbale ko di nuyu ñi ma bokk ak plateau bi Oustaz Mbaye bu baax mii nga xam ne xam-xam rek la safoo diina rek mooy itteem waaye plateau bi am ndollal gu rëy ndax deret yonent sallallahu alayhi wa sallam déedéet kay mu ngi ci jotaay bi laa Cheikh ilaha Mouhamad illallah Ba nga xam ne ñun fuñ jëm rek sag la ci suñ biir wallaay du ko nangu sax li mu bëgg rek mooy nekk taalibe kii rek la bàyyi mayoon maamam mu toog ci jotaay mu jóg di wër di laaj adiyee Chérif laa ilaha illallah kooku moom meññi yaayam kon Chérif xaqan la waaye loolu sant yàlla la sans la ci télé bi ku wallaay xam kër Mawlana Cheikh al Islam xam leen ak jaxasoo guñ jaxasoo ak deret yonent sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg gi bàyyi bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waaye di nuyu suñ soppee suñ xarit Cheikh Daouda Diaw nga xam ne ñun fuñ jëm rek déranger ko taal otoom ndeysaan bu waree liggéeyi sax danañu topp ba 4 heures du matin bu xëyee ñëwaat dem liggéeyi waaye di nuyu sama rakk Oustaz Makhtar Touré wax ne borom xam-xam la xaalim la hakim la ba pare cheikhu tarbiya la cheikhu tarqiya la allahu akbar loo gën a jafe ñaar yooyu daje ci nit yombul ba pare nekk zakir bu mag sikarkat fay ndeysaan kenn laajteetut ko déedéet te incha allah bu yëkkatee dinañ ko xam ndeysaan kon daal ci gàttal Sénégal yëpp ñu ngi leen di nuyu ndeysaan asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Omar booy woon foofu sax même bu neex na walaay li nga fi leeral li nga fi joxee booy woon foofu sax walaay neex na bu fee macha allah ñoo ngi nuyu borom kër gi nag muy DC Seydi Wuri Ba di nuyu mbokki Jama TV yëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku fi nekk rek ñoo ngi la fekk fi nga toog di la jox suñu loxo xool heure bee no jatt ba ndeysaan macha allah xam naa ni Cheikh Omar man laaj bi may jëkk a laaj kan mooy Baye ndax am nañu ko réere ñun daal bëgg nañoo xam Baye daal mooy kan dëgg-dëgg ak may gi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala defal na ko daal bala ñu dem ci sikar bi macha allah Oustaz Mbaye laajte nga laaj bu rëy waaye bu oyof tamit te yomb suñ ma ko laajoon rek suñ ma poñewoon ci mbedd mi ne ma kan mooy Baye waaw damay wax lu gàtt dama naan Baye mooy solution allahu akbar Baye mooy solution solution bi buñ ko xamut waaw mooy ki nga xam ne mooy résoudre problème yi su problème amee ci moom rek macha allah ndax Baye moo waxoon ne aw jaddani xaqan li jabril kasri fa inna ni wakilu siri siri ndeysaan mu ne man Baye yàlla daf ma wàccee uniquement pour ma jàng damm yi
damm-damm yooyu nag waaw buñ foog ne damm-damm ab tànk la wala loxo waaye damm-damm ab xol yi fattu jëm ci yàlla loolu moo ko fi laa ilaha illa kon kooku mooy Mawlana Cheikh al Islam mu nekk boo xam ne ay jaar-jaaram ci àddina kenn dootu ko naatable waaw jëfam ci àddina kenn dootu ko naatable bokk na ci solution boobu rek ma wax barki démb rek suñ sëriñ Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mahi waaw problème bi nga xam ne fukki at wala ñaar fukki at mu ngi ci àddina muy Soudan Darfour waaw am problème kenn mënu ko régler benn jëmmu nekk njabootu Mawlana Cheikh al Islam dem ci àll boobu rek régler ko ci 48 heures wala ci lu ko gën a gàtt kon su ma ne bàyyi mooy solution kon àddina ñëpp danañ ko nangu wallaay loolu daal mooy tontu bi gën a gàtt ci kan mooy Baye Niass imam kon bu mu la déggee daal bàyyi daal mu jaddit la mu jaddit waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxan na ni su ma demee dina am mu jaddit kuy dikk pour beesalaat ni ma la déggee nga ni bàyyi mooy solution mooy régler situation yi mooy problème mu xol yi problème mu jikko yi ak diine ji li ci manque yi mooy ki koy régler ndeysaan macha allah macha allah mais est-ce que mën nga la jox dara ci ay mayam yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala may na ko. waaw Baye mayam gi gën a fort ci mayam yi mooy la mu waxoon rek moom dafa ñaanoon yàlla alquranul karim nekk karaamaam donte nag def na ay karaama yu bëree bëri ñu man cee tudd lu bëri bokk na ci màkkatal mu karamata ji rek nga xam ne waaw mooy dëkkub diina ëttub diina bu mag ker bi fa Baye Niass demee Faysal daf ne ko ñaanal ñu yàlla ndax màkka amul koom-koom sonn nañ ndax lu jiitu Baye di dem màkka waaw màkka Égypte moo yoroon seen fonctionnaire yi di leen dundal juróom-benni weer yu nekk la ñuy fay fonctionnaire yi maanaam at mi ñaari yoon la ci fonctionnaire yi di fayeeko Baye dem fa fa demee ñu ne ko ñaanal ñu màkk koom-koom am fii mu ne cëm dëkk bu yonent tëdd sàggan rek moo leen dal waaye lépp a ngi fii fëgg dokkam bi ne fii jamaa fii or fii wurus fii nangam la ilaha illallah ak yeneen kenn du bàyyi waaye ñun bi ñu ci gën a itteel nga xam ne sama gars yi loolu mooy seen itte mooy alquranul karim mooy la Baye waxoon ne alquran mooy suma karaama te loolu ku dem Medina Baye tey fekk ko fa ki nga xam ne tey moo jël 2e prix ci Afrique dafee ko Tanzanie waaw barki démb Cheikh Mahi Niass lañ ko tuddee mooy Mouhamadul Mahi Touré déedéet rek kay doy na ci karaama 2e ci Afrique yëpp 2e ci Afrique moo jëloon daaw fondation bi ñu defoon prix alquran bi ñu defoon te tuddee ko Mawlana Cheikh al Islam mu jëloon ci paie bi Sénégal defoon mu jël ci paie ñu dellu ko yóbbu ren Tanzanie mu jël fa 2e ci àddina bi laa ilaha loolu rek doy na karaama ci Mawlana Cheikh al Islam soo tete nanu may tuuti sikkar di nga wax nag Baye waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen na nga na ci jàppale incha allah nga may tuuti sikkar bigal jaami rek bu neexee yàlla ndeysaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط الأول هادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله
macha allah Serigne Makhtar waaw Cheikh Omar daala noonu bëgg naa nga xamal nu waajuru baay ci wàllu baay ak wàllu yaay waaye da am lu ma message léegi ku ma ni lan moo war ñu naa jërëjëfa baay waaw xaw ma da ngay jëkk bi mujj bii xaw ma daal mais daa ngi xool léegi ñu ni ma jërëjëfa baay ji daal da nga koy dégg allah allah baay jërëjëfa baay. macha allah oustaz ñu ngi kontaan ci Zikar si. Zikar si la bàyyi commencé ci faydu. xam ne kum yóbbu ci péeb yàlla bi rek ci Zikar si la la yóbboo. ci baatu laa ilaha illallah bi. ci baatu laa ilaha illallah bi. macha allah ñu ngi ci ndokkeel oustaz Makhtar. ak ñu ngi ci doon àndal ñëpp. bàyyi mu ngi juddoo dëkk bu tumaranke ci Saalum. ñu koy wax Taïba Niassène. Taïba. ca gannaaw Ndofane bu dee moom ngeen gën a miin. wala ca gannaaw Nioro Dirib. Cheikh Omar nga ni bàyyi juddoowul biir Kaolack. déedéet mu ngi juddoo ci biir àll bi dëkk bu ñuy wax Taïba Niassène. kon de di nga nu indil lan moo ko indi Kaolack nag. waaw waaw si demal Taïba Niassène. ci dëkk boobu noonu. ci ron ñaar ñu baax nag. muy maam Astu Jànq yaayam. waaw ak maam Alaaji Abdullahi Ñas muy góor gu baax. gu jàmbaar.
gu man lu bëri ci diina aha ndax te ni manee ci diina ci la manee woon ci àddina ndax ànd naag ma ba jaxu dem xare ji moom maam Alaaji Abdoulaye dimbale ko ci xare aha bañ dóor ko bal mu daanu waaye bal bi dugut mu jog bi mu yëla boo ndox génn mu ne danaa xeexal la islam ilaha illallah te dootu nekk bala fetal aha danaa jur doom joo xam ne bu juddoo ñëpp danañ xam diina ci la laxasaayoo nag aha commencé noonu di ko xeex génnee ko waaw mu dem fi Gambie aha ak coono bi Aha. ci xisa bu gudd waaw dem fii del siwaat di kaat Gambie ba yoonu wi mu demee woon Fass siyaara ji Cheikh Tidiane aha ndax bu njëkk buñ la joxaan tarixa Tidiane dañ lay limité bu fekkee muqaddam nga waaw par exemple buñ la joxee oustaz Mbay ne la yow del joxe wirda waaw mais imam nag na nga leeral muxaddam ndax mu xam muxaddam loolu baatu arabe la te sama classe gi am na ñoo xam dañuy dégg muxaddam te xamul lan mooy muxaddam après na nga wax muxaddam ñu kit baal ma ci dog gi ndax fi nga nekkan ki ne mais nit ñi léeg-léeg baatu arabe boo ko waxee ñii seetaan du ñu xam macha allah boo liggéeyee ci tarixa bi ban fal la ci góor yàlla gu mag wane ne yow léegi kilifa nga ci am nga droit may ku la neex ci la tarixa ilaha Tijaan illallah wirda loolu mooy muxaddam dañ lay limiter par exemple ñu ne Oustaz Mbay cheikhal nañ ko muqaddam la léegi kilifa la ci waaye fukki nit nga am droit jox wirda Tijaan la ilaha illallah léegi maam alaaji biñ ko limité loolu nag mu ne moom daal ca gëb la gën a jëm dem siyaara ji Cheikh Tidiane aha waaye li ci gën a kee yemaane Oustaz waaw bi muy départ di dem ah dafa yóbbaale benn tànk buy métti góom bu garaaw Waaw. ne góomam deyaale la aha bi mu ñëpp seen Cheikh Tidiane ne ko góom bii dama bëgg mu wér la wér na ilaha ko bu delloo illallah xamee woon fi léget bi nekk déedéet kay mu ne karawu Cheikh Tidiane la bëgg waaw ak kurus ak Cheikh Tidiane ak ijaasa Cheikh Tidiane itlaax Cheikh Tidiane moo ko joxal boppam ijaasa imam li ngay wax doy na waar jox ko la ilaha illallah jox ko kurus jox ko lenn ci karawam loolu mag ñu ko am ci Sénégal bëriwul de aha li ci gën a kéemaane ah booba xaw ma bàyyi juddu na wala juddoogut waaye bàyyi feeñu na ko ci rawdu Cheikh Tidiane bi ah ne ko maa ngi lay xamal ne la li ngay wut demal Sénégal dinaa la ko jox moom moo leen Cheikh Islam la ilaha mu nekk illallah xale bu ndaw ah ndeysaan ci nganam googu ci la jaare sax Tiwaawan Aha. ci mbokkam mu baax ma aha di Seydi Aji Malick Sy ndeysaan radiyallahu taala anhu aha yóbbul ko ijaasaam ndax dañ ko waxoon ne ko dafa am mbokk moo xam ne mu ngi ñuy laaj ijaasa Cheikh Tidiane waaw te boîte postale am numéro 1 la te tariqa bi duñ ko joxante lu dul ci loxo ak loxo ñu bëgg nga jaar fa yóbbul ko ko mu ne Macha du ma naan ndox suma kër te dulut damaa jaar Tiwaawan yóbbu ko loolu ko yóbboon taan moo indil yóbbante Alaaji Malick maam Alaaji Malick Sy am fa ay fan maam Alaaji lii la ko daan wax ndax moom Baye la ko daan wax Baye la daan wax maam Alaaji Ablaye ndax maam Alaaji Ablaye bokk naag maam Ousmane Sy benn daara doon jàng la ilaha mu ne illallah ko Baye aw yaa xam na doon phase de wasifa aw jàngal ñu ko aw yaa xam na doon phase de ndeysaan laasima aw jàngal ñu ko mu am fa fan yu bëri ndeysaan bi muy ñibbi nag ah la ànd ak maam Alaaji Malick Sy ne ko lu tax njëriñ lu mel ni yow Kaolack jëluñ la mu ne Kaolack lenn rek moo tax jëluñ ma chef de canton bi muy Boulon Carré waaw dafa bëgg suma doom ji ñuy wax ba këri waaw muy Baye Mbaye Niass aha ma jox ko mu jàngal leen nasaraan waaw te tubaab ba ca Rome du ma jox doomam ji ma koy dalal basin mi mag ñu amoon fayda lii rek moo ñu boole mu ne ko suma xarit la dinaa la booleeg moom ndax yow njëriñ lu mel ni yow kenn waru laa bàyyi nga dem Gambie yow ni Sénégal nga war a xëj loolu liggéey boobu maam Alaaji Malick Sy moo ko liggéey la ilaha illallah ci wax ak waa ji mu may ko kër ca Léona Niassène mu dem fanaan fa ba bër set chef bi ñëw kan moo ko bay kër ci lew na mooy sa Bonokaare waaw chef de ndeysaan canton bi mu ñëw ne ko ca ëllëg sa mu ñëw seet si ko ne ko sëriñ bi ñu ngi lay ziare ndax bukki yi sonaluñ la ak yooyu mu ne ko sonal nañ ñu waaye comme bërëb bi lew nañu rek sant nañ yàlla loolu moo indi turu lew na la ilaha illallah baat loolu aw olof la loolu moo indi turu lew na waaye Baye Taïba Niassène la juddoo baayam ñëw sanc si lew na mu màggee fa foofu la doog a jógee nag loolu beneen affaire la jógee ko fa dem sanc ji Medina dama defi ba waaye li tax ñuy naan jërëjëfe Baye waaw mooy la ma waxoon rek solution bi Baye mooy solution wallahi ndeysaan Baye mooy solution Wallaay. kii résoudre problème yi Aha. mooy Mawlana Cheikh al Islam ndeysaan
te yonent bi moo ñu wax ne man laa yaskuru naasa laa yaskuru laa wallaay ndeysaan ku sant nit doo sant dëgg la allahu akbar soo tët macha allah Cheikh Omar soo tët di ñu bàyyi defal suñ dund gi yëpp dañoo waroon di ko sant wallaay man jàngkatam nasaraan laa woon waaw su ma mënee toog ci plateau téye micro kon bu ma ne jërëjëfee bàyyi dana ko jar dëgg la dan laa sol wallahu akbar laa ilaha illa allah macha allah Cheikh Omar soo tët allahu akbar macha allah waaw bëgg na nga jàppale na Baye est-ce que taalif na ay téere Baye dafa taalif ba sonn dafa taalif taalif yi moom buñ ci tollee waaw yaakaar naa Seydi Maxtaar man kon baax na ndeysaan am na ñu ne bind na juróom-ñaar fukki téere ak juróom déedéet kay 60 waaye am na ñu ne sax ëpp na ko ndax Baye bindoon na benn téere boo xam ne yonent la ci woy te Alaaji Ablaay la ko joxoon waaw waaye téere boobu kenn moolu ko léegoo leera mu laaj maam Baye Alaaji Ablaay taawam ne ko ana woy yi ma doon woy yonent bi mu jukki ko ci avion bi jox ko te ba ci mujjantal ak dundam mu ngi naan su ma dundaatoon danaa woy yonent yeneen façon woy yoo xam ne ci yeneen woy yu bees macha allah kon dafa woy yonent ba sonn nga ni 75 téere laa ilaha kooku dundam yëpp daf ko taalif kenn du mag ni moom la bàyyi taalif laa ilaha illallah Kaasiful Albas bi nga xam ne moom la tojee Nigeria waaw wax nañ ne ci benn bés la ko taalif mag ñaa ngi koy bayal ci toolam bi ci càllang mu toog ci ron garab gi balaa ñoo wàcc fekk nañ mu taalif téere bi kooku mooy Mawlana laa ilaha illallah kenn du bàyyi soo tet bàyyi daal xam naa ne sunu borom subhanahu wa taala mi ko bind rek moo ko xam wallahi yàlla day am ñoo xam ni yàlla mi leen bind rek moo leen xam loolu wax na ko sax mag ñi ne na leen xalaat leen lu leen neex waaw maa nga ca gannaaw loola lu leen neex xalaat leen ko ci man rek waaye maa nga ca gannaaw loola ndeysaan kon boo waxee ne yàlla mi ko wàccee rek moo ko waaw xam loolu tigi yàlla mi wàccee bàyyi rek moo xam kan mooy Mawlana laa ilaha illallah ndax Cheikh Tidiane bi mu koy junj dafa waxoon ne duñ ko xam fii te duñ ko xam fee mënuñu xam Baye fii ay mayam Baye fii te mënuñ ko ñu xam fële ñu am góor gu baax ku ñuy wax Ibou Diouf mu woy ko ne ko baraaye bi sangoo palmaan bi yaa indi ngele man li ku la réere lapp laa ilaha illallah soo tët macha allah Cheikh Omar macha allah nga noppalu tuuti indil lu leeral ñu lan mooy faydu ngeen laalaat tuuti rek ci sa kër bëgg a laal jaam yi jàkkaarloog ñun rek محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا أدناه وأعلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا أدناه وأعلاه أساجل بالأمداه كل قديم يقلد قال الخلق كل يتيم محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا أدناه وأعلاه أساجل بالأمداه كل قديم يقلد قال الخلق كل يتيم محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا أدناه وأعلاه فكعب وأسان ونجل رواحة ويوسف والبصير خير قديم محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا أدناه وأعلاه لقد سبقوا سبقا مجلي كرامة فليت قليلا حاش الشأوى اللتيم محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا أدناه وأعلاه فإن سبقوني بالقرين فإنني بحب رسول الله جد سقيم محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا أدناه وأعلاه قريد مدي الحاسم ومن عليه أنادي بالمحمود قيد أميم محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا أدناه وأعلاه ولو بلغوا ألفا وزادوا فإنما أسامي أسماء خير الزعيم محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا أدناه وأعلاه أنادي في طماء كيس لأندر كراما وتحياما بجنح بهيم محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا أدناه وأعلاه ونام قليل والمحب مؤرق وقد طرب ودا لذكر عظيم محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا أدناه وأعلاه فبت أراعي نجم أنسج مدعو وأتي به البيضاء ونلت مرومي محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا أدناه وأعلاه فبت أراعي نجم أنسج مدعو وأتي البيض ونلت مرومي محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا أدناه وأعلاه
عليه الصلاة الله ثم السلام يبصر خير الخلق كل رسول محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا أبناه وآلاه عليه الصلاة الله ثم السلام وآله وصحبه للورى كالنجوم محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا أبناه وآلاه لا إله إلا الله لا فؤادي أحمد الغماء والكربان وأثبت في ذكره وشوق والحب فإن رسول الله أنسي وراحتي وروحي وريحاني متى أغرق الحجبا محمد محمود وأحمد حامدنا عليه صلاة الله هما طهر القلب تأقر بعد رسلي وهو مقدمنا فديت بدين حي يرى الهقل واللبا ويمردني ذكراه ترى وتارتنا يمردني هذا كأحوال من حبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا من كل قلق سلام بفقرق إله طول ليالي وعليكم من كل خلق سلام بفقرق إله طول ليالي بشرا بالهادي نبيون ترى مثل موسى الكلم بعد البصالية وعليكم من كل خلق سلام بفقرق إله طول ليالي وصبر لذاك إنجيل على سرها باسمه وبالإرصاد وعليكم من كل خلق سلام بفقرق إله طول ليالي وهو البارح لتؤيره حقنا وهو
والأسماس القاتم للجمال وعليكم من كل خلق سلام بفضل الله منهمنا وحمت يا قاتم ما أطاها في قطبه دون الله وعليكم من كل خلق سلام بفضل الله ومقيمه مختار وأحيطا عرفوها من قبلها فالجبال وعليكم من كل خلق سلام فقط الإله طول ليالي ثم آل الكتاب فول بخينا نوره ومثل الصمت سوادي وعليكم من كل خلق سلام فقط الإله طول ليالي هبا الروح وذاك البحيرة ثم نستور أبدايا للجمال وعليكم من كل خلق سلام فقط الإله طول ليالي نعم عبد الله فتام سلامنا ومخرق مفهما لأرفع وعليكم من كل خلق سلام فقط الله طول يا أبي سمعة العنيفة بينا دين إبراهيم جدي بسقاليا وعليكم من كل خلق سلام فقط الله طول وقبيل الإتيان محمد لالو لست تدري محرما من حلال عرفوا ثم بدلوا وفتاوي سيق إبليس حكمه في الفعال وعليكم من كل خلق سلام فقط الله طول قابضا مثل قبض وفي الحوم فتذل لذلك لا مضلاليا وعليكم من كل خلق سلام فقط الله طول ليالي ثم دامت من كعبتي لاحسة من أداء فجاء خير رجال وعليكم من كل خلق سلام فقط الله طول ليالي راقبته خديجة إذ رأت في نوم بدر تحويل حابة صادية وعليكم من كل خلق خلق الله طول جربته وأمحنات نصرا فيه من سلق الأخبار ولا أضلال وعليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول خطبته لنفسها آمن القائل لجميع آبائي ولا أنجابي وعليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول حين جاء الأمين بالوحي في الغار فغفها البدر روم الدماء وعليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول فيعنا هادي على ثقل الواي القديمات بفعلها والمقال ربما جاء مستوى وهو مغمى ملئا في وعيه معوانيا وعليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول وسره وأثنى فيحرم له أيدته بالأموال وعليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول
Baye Niass macha allah. ñaanal ko Cheikh Omar ndeysaan nga xam ne Baye rek la bëgg ak sëñ Makhtar Touré alhamdulilah ndeysaan ak Mouhamed Ba Sarif ndeysaan. ak Seydina Daouda ndeysaan fii ci Jama TV macha allah Makhtar si kër si am na solo lool bi ngay taxaw ñoo ngi naan na continuer surtout fi nga toll woon ndeysaan dëgg la wallahi am na bëy di ma ci jot a jàpp waaye yéeme na lool ndeysaan ñoo ngi sant suñu borom nag alhamdulilah mi nu xewalal lii xewal la macha allah rawatina ci fii ci Jama TV macha allah. xam naa ca kaw ca kanam incha allah alhamdulilah alhamdulilah. yàlla jërëjëf Cheikh Omar alhamdulilah indil nganu waajuru Baye ci wàllu papa ci wàllu yaay nganu Baye mi ngi juddoo tey ba Niassène leeral nga ndax ñu bari jàpp na ni Kaolack ndeysaan nga wax li ko indi Kaolack it nga wax ni moom Baye it solution la mooy régler problème yi moom la suñu borom subhanahu wa taala yabal ndax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi deful wàccati waaye wàccati moom dina am waaw nga ni moom la suñu borom subhanahu wa taala yabal muy régler problème yi muy problème xol yi nag ak problème yëpp nga gën a leeral ni aussitôt lew na mooy wane ni lew na ko doom nga ni baat la lay firi ndeysaan dëgg la. waaw muy jàngale bu dee ikkam la bu nga ni ne ci bari nga dégg lew na mais xamul nekk te moo wane ni lew na ko lew na. dal ko may ndeysaan looloo indi kii bi alhamdulilah nit ki nag li ñuy laaj lan mooy faydu xam nga faydu su ma jumul baatu arab la ak daal nit ki naka lañ koy tarbiyee ba faydu bi kii daal bëgg na daal nga leeralal nit ñi ci faydu ndax am na ñoo xam ni xamuñu la mu saf na ko xamante xam am na ñoo xam ne xam nañ waaye du pour ñii nga toogal ci plateau bi mais ñi jàkkaarloo yow ndeysaan macha allah oustaz. beneen yoon. ñu ngi santaat yàlla. di ndokkelaat zikarkat yi. wallaay ndax ñoom ñooy yóbbu taalibe yi ca péeb yàlla bi. Baye ñii la waxoon ne. ñoom ñooy mbindaanu faydu bi. dafa ne woon bu fekkee ne faydu bi tool la. mu ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci tool bi de bay. ndeysaan de buddi ñax yi. mu ne mooy tuddkati yàlla yi. sallallahu alayhi wa sallam waaye lam leen ca tegal moo gën a kawe. mu ne ñoom ñëpp ay sang lañ. waaye dama ne mbindaan boo xam ne sang la. ci faydu Baye Niass rek la amee macha allah. baatab faydu nag. arab la. waaw waaye faydu ci firim wolof. waaw mooy waame. waaw waame ndox moo xam ne dafay yol. day yor ndeysaan neex lool. te ànd ak jàmm. kenn du xam fu mu fàqee ko waaye kenn du xam fu mu jëmit te du fa jeex. laa ilaha mag ñi biñ koy firi. waaw dañ na faydu mooy góor goo xam ne. dooleem du jeex mukk. mu yor goj boo xam ne du dagg. yor baag boo xam ne du bënn. teen bi mu koy root du jeex. te fi mu koy sotti du fees. loolu mooy faydu. laa ilaha illa buñ ne waame la nag. waaw waame moom luy daj àddina la. ndax faydu bi mu wàccee ci loxol Baye Niass. en 1930 mu taal faydu. 1930 la wàcc 29-30 mu fekk ñu ci crise ndax dañoo jógee ci guerre 14-18. waaw jëm ci 39-45. mu fekk monde bi nekk ci crise bu métti. la crise des guerres mondiales. crise économique bu rëy. nga xam ne ci la l'impérialisme américain ñëwee. waaw ak japonais ak affaire yooyu noonu. ci wàllu nasaraan yi. ñu sonn lool. amuñ lañ dundee. wallaay. Baye taal faydu. ñu ngi wax ne bi mu ci nandalee rakkam ji ñuy wax Baye Mbaye Niass. waaw. daf ne ko lii nii nga xam ne dafa neex lool. dañoo bëgg nga yemale ko ci ñun famille Niassène bi. su ko defee daal mu nekk loo xam ne suñ mbir la. Baye ne ko man mi mu wàcc suma loxo sax xaw ma fu muy yem. ndax mbiram yàlla. déedéet kay. mu ne ko Baye Mbaye maa ngi lay xamal ne la. fu diine islam egg. tarixa Cheikh Tidiane egg fa. faydu dana fa yegg. laa te dana ilaha am foo xam ne sax faydu moo fa yegg bu diina ak tarixa. boo demee fu mel ni Tobago Trinidad nga xam ne ay île lañ ci biir Amérique. faydu moo fa yóbbu diina ak tarixa. Imam Assane Cissé ay nit la doon tuubal. doguma la naka kiit daa am it nit ñu may am waaye nii dañu wax ni Baye ay taalibeem sax mi nga ëppee ci bitim réew. diggee ci ñëw noté ko nga téye ko. ak continuer fi nga nekk dafa am solo trop trop. mais message bi ñëw léegi dana ni am na ñu ni Baye ay taalibeem dëgg-dëgg ñi ko xam waa bitim réew ñoo ko xam. faydu boobu ci la ñuy wax ba léegi. ma ne la faydu bi daj na àddina këpp. am na foo xam ne diina ak tariqa faydu baa ko fa yóbbu. ndax Baye lañ xemem. waaw te Baye mooy faydu. ñu xemem Baye. jaaree ci moom jël diine dugg diine ji laa ilaha jël tariqa Tijaan. mooy solution bi nga waxan rek. boobu may wax Tobago Trinidad. xamuma ko sax. waaw. waaye ay île lañ ci biir Amérique. Imam Assane Cissé bi muy tuubal nit ñi par internet la leen doon tuubal. déedéet. waaw
nga xam ne moom tuubal na ay junni wallaay ci dundam yu bëree bëri ndeysaan jaaree ko ci faydu Baay Ñas kon daal ci gàttal faydu buñ koy firi waaw mooy loo xam ne bëbb la bëbb ak ndox moo xam ne ñëpp mën nañ cee fee ba doyal waaye du jeex ba ilaa yawmi diin ndeysaan loolu mooy allahu akbar Cheikh Omar leeral nga faydu waaw li ñuy laaj ñu ne nag ay taalibeem ci àll bi la pen fen ni Nigéria xaw ma ak ay Mali am na ñu wax kiit ñii parce que Sénégal est-ce que xam nañ ko dëgg-dëgg sax macha allah dafa am benn mag mu ko waxoon ne ko may ñu programme fii Dakar ñu koy wax Alaaji Omar Kane ñu ngi nuyu njabootam gi ñu njaboot ak yaa Seyda Mariama Niass waaw di xaadimatul Qur'an nga xam ne daanaka Sénégal kenn laajteetut ko déedéet ñëpp waaye àddina kenn laajteetut borom këram ñu ngi ko doon wax Alaaji Omar Kane bi mu jàppee ci Baye waaw daf ne ko dañoo bëgg nga may ñu programme fii ci Dakar mu ne leen tool boo xam ne maam Alaaji Malick Sy ak suñ Baye Cheikh Amadou Bamba bay na ko ba mu set kenn amatul loo fay bay mu ngi ñoo baax di kooku rafetal mu ne Sénégal ci man tibab ceeb la di boo tibbee ceeb ba pare li sa gannaaw loxo bi ngay njëkk a mar waaye xam nga ne doo bàyyi bi looloo tax bàyyi bi mu ne fël génn rek waaw dafa génn tukki jël extérieur dugal leen ci diina mel ni Nigeria waaw Mali Togo Benin ba Gambie ba Guinée Conakry nga xam ne daf na ci mbind Yaxlal Conakry bind ci mbind mu rëy dafa ngan gu métti dem na bañ koy fanaanal ci géej bëy moom Baye waaye mu jël fa nit ñu bëri dugal leen ci diina islam laa ilaha illa moom Guinée Conakry gi kon Baye tukkim moo ko indil mbooloo mu bëri moom waaye fekk nag Sénégal jaaxalut ko nag ndax fi mu ne nii buñ ne Baye rek waaw genn wàlli Sénégal yëpp xam ñëpp xam na ko laay laay ndeysaan ñun bi ñuy dugg Dakar en 2003 booba daanaka boo ne Baye dañ la koy laaj waaye tey Dakar rek laajteetuñ ko déedéet looloo waral yéen ngeen man ñoo invité kon laajteetuñ kan mooy ndeysaan ndeysaan waaye nag Nigeria ak yeneen réew yi moom lam fa def beneen ba ci Mauritanie ba ci Mauritanie waaw mos naa faa demee fu bari taalib Baye la loolu dama ciy wax rek benn wax bu gàtt di ko lancé président Afrique yi waaw bi ñuy wax ne nañ def Union africaine waaw Baye lu yomb la def Baye Niass dafa xëcc benn doomam rek waaw mais union bi gën a gaaw mooy xëcc benn doom maye Maroc waaw xëcc benn doom maye laa ilaha illa doomam mu ngay sëy ni yàlla ni baatil la mu am ndeysaan doomam mu ngi sëy Niger doomam mu ngi sëy Gambie njabootam a ngi Nigeria soo xam nga tey loolu bu amee tey buñ ne Maroc ak Sénégal ñu ngi bugg a am problème suñ gisee ne ay sëti Baye Niass ñu ngi fa suñ taxawee buñ defee intervention wallaay ndeysaan wallaay buñ ne Mauritanie ak Sénégal am nañ problème su benn sëtu Baye Niass taxawee def intervention danañ leen bàyyi mais imam leeralaatal loolu nga ni Baye am na doom joo xam mi ngi Maroc biñ ko waxee ne ko defal Union africaine la bëgg daf ne Union africaine lu yomb la waaw jël doomam sànni Mauritanie maye ko fa kon dugal na fa deretam ko dëgg la bokkoon na ak Mauritanie wallaay koo gorowanteeg mbokkam ay mbokk ngeen wallaay ndeysaan mu jël doomam sànni Niger muy Seyda Umul Xayri waaw koo gorowanteeg mbokkam nga moom mu jël doomam sànni Nigeria sànni Gambie ndeysaan demet ba doomam États-Unis doomam a ngi fa ba doomu Baye Khalifa muy rakku Sidi Lamine waaw mu ngi sëy France muy Salman laa xawla wala quwwata Union africaine dañ ko yàgg a def dëgg la waaye Union mondiale sax su ma yeboone dëgg la loolu ñu ngi koy lancé sax président yi ñu xool Baye pour li ma doon wax ne Baye mooy solution loolu la bëgg a wax waaw mooy li wax yow fi ni ko ba nga ne mooy solution mooy régler na problème yëpp ndeysaan problème Afrique réglé na ko soo teet xam naa ne sëñ Maxtaar nga laalaatal dugalaatal jaami tuuti rek Cheikh Omar nopp la ndeysaan voilà walaay ci abiyaat yeeg yooyu ndeysaan surtout wéy bi mu doon wéy waaw nga xam ne wéy na ci wéy yonent yi si Baye tagg na yonent façon taggin yu ne ko Cheikh Matar mën na la cee dikkal ndeysaan biñ ko waxee ne ko Buseyru moo la gën a dégg arab mu ne waaw man na maa gën a dégg arab waaw waaye du ma gën a bëgg yonent bi kenn gënu maa bëgg yonent bi laa ilaha fa man illa raama darki fit siyaaqi nabina faqad raama amran mustahalan muharrama ndeysaan kon sëriñ bi mën na wax mën na la ci waxal lu bëree ndeysaan sëriñ Maxtaar ay wax sikar mu bàyyee ko kii bi ak fii bi ndeysaan kan nga dara nga dolli si ka rek
bégal jaami ndeysaan وزرته وأحسنا فيارو له أيدته بالأموال وعليكم من كل باب سلام وقف الله جاءه العتيق علي ثم زيد حصنان بعد بلادي وعليكم من كل باب سلام وقف الله وأتى عامر وطلعت شعد والزبير جاءوا لنيل الوصال وعليكم من كل خير سلام وقف الله ومعاف عبيدة وسعيد حمزة حمد الله يوم القتال وعليكم من كل خير سلام وخلق الله طول ليالي والإمام فاروق بعد أتاه اقتداء للمستوى فاقتداء وعليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ليالي قد على الدين بعد إسلام حذا بل حل ذا بدين ذي إهضاد وعليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ليالي والنذاء سعة النطاق وأم الله فضل أم الله لأيمن المفضال بعد أم الجميل ثم نذاء بعد هاتيك كلهن غواليا وعليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ليالي مرحبا بسيخ التجان أمنا بقدام اللي كان فيه فاء مرحبا بشيخ تجاني أمينا بالقدوم بكون فيه ولغاء أقص سيق عن سياق في آمين لك تاء منه الزوال انتماء مرحبا بشيخ تجاني أمينا بالقدوم بكون فيه ولغاء إن على الإمام أكبر فتحنا عمد أتى الأنام صرنا مرحبا بشيخ تجاني أمينا بالقدوم بكون فيه ولغاء أسنا نور بدرة القنا بعد أن كان منه في إباء مرحبا بشيخ تجاري أمينا بقدوم بكون فيه ولواء قال تعالى يبقى خير مامون خير أني على يدي العباء مرحبا بشيخ تجاري أمينا بقدوم بكون فيه ولواء قال الله أستغفر ثم صلى عللوني أتى الفجاء أنواء مرحبا بشيخ تجاري أمينا بقدوم بكون فيه ولواء نظم المصطفى له سرق وردنا ورد هذا محجة البيضاء مرحبا بشيخ تجاري أمينا بقدوم بكون فيه ولواء فتوكا عنك كل أفكار قومي هذا وردي إني عليه رجاء مرحبا بشيخ تجاري أمينا بقدوم بكون فيه ولواء ثم دام صائب نور تترى لإمام طيلا وطاب صواء مرحبا بشيخ تجاري أمينا بقدوم بكون فيه ولواء وصف ذات إمام قيوس عبد حنايا دون أن اسم الضر لك البحاء مرحبا بشيخ تجاري
أمينا بقدوم الكون فيه وما تقد أبيض لون شيخي مصرف الحمر ذوبتنا حسنا أبا بسيك تجاه الأمينة بقدوم الكون فيه وهو من صوت سنته صبحائي وهو ممكن ويعجز فلعاء أبا بسيك تجاه الأمينة بقدوم الكون فيه وولعبة والحياء ذو الجمال وتم فيه ذكاء أبا بشيخ تجاه أمينا قدوم الكون فيه في الفن في وكانات فكر لم يفت ماما ولا كذا أبا بشيخ تجاه أمينا قدوم الكون فيه ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان ألف صلاة مع سلام سيد الكيان ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان حمدا لربي على اللقاء أفرها من ذي الأيام ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان حمدا لربي على اللقاء أفرها من ذي الأيام ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان بدر البدور بحر البحور فيض الفيوم والقم وزاني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان شمس شموس رأس رؤوس تاج الحرم غضا المأذان ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان أصيت فردا دعيت حابا رغما ولا زتاج تيجاني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان قوس العباد مفر بليب يقطها تقري المهام ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان عبد الإله قلل إليه حبيب الله مكتوم يامي ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان رد الإجابة إلا صدور آياتها معنى المعاني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان قرن القرون فهم الفهوم قرن القرآن ما في زمان ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان برحم حافي برحم صيني في حزبي وقد كلامي ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان برحم حافي برحم صيني في حزبي وقد كلامي ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان نبني الفهوم نعطي الوصول نبدو سؤال قدم القرآن ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان رمز الوجود سعد الصهود وفي الهاد ربي وأسامي ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان أتيت فردي ذكرت إلى بيت باي كما داني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان أنت المرابي لمن يريد هدى الشفق بلا زمان ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان أنت المنادي أنا المنادي
لبيت جار بين امتحان المرسلات ما سلام على الحبيب سيدك يا بل أنت نادي ثم البلاد إليها وجلت بلا تواني المرسلات ما سلام على الحبيب سيدك يا هذا المريد يريد رايا يوما وليلة رب الجنان المرسلات ما سلام على الحبيب سيدك يا هذا المريد يعيد داسا وطن وسات ثم الليالي المرسلات ما سلم على الحبيب سيد الكيان هذا المريد يريد سرق فأنت سوق بالأجنان المرسلات ما سلم على الحبيب سيد الكيان أنا طرال جناب سيق رجعت من عبر المعاني المرسلات ما سلم على الحبيب سيد الكيان أنا طرال جناب سيق رجعت من عبر المعاني المرسلات ما سلم على الحبيب سيد الكيان أنا طرال جناب سيق رجعت من عبر المعاني المرسلات ما سلام على الحبيب سيد الكيان ثم النقال بلا كمال ثمت من نيل آلام المرسلات ما سلام على الحبيب سيد الكيان ثم النقال بلا كمال ثمت من نيل آلام المرسلات ما سلام على الحبيب سيد الكيان macha allah ndeysaan Cheikh Omar la woon ci Jama TV spécial Baye Niass ndeysaan macha allah xol yëpp sedd na ñëpp kontaan na ndeysaan macha allah Cheikh Omar xam naa ni ñu ñëw leeral nga fi lu am solo mag ñi dañoo dégg alxuraan ni ma déggee nga wax ni bi ñuy wax Union africaine ma ni mag ñi xam naa ni sunu borom subhanahu wa taala Baye comme que sunu borom moo ni innamal mu'minuuna ixwa faslihu ma ni dégg googu mu dégg alxuraan li sunu borom ni faslihu na ngeen defaralante mooy na ngeen yëwanante na ngeen jàppalante na ngeen leblante na ngeen mayante na ngeen takkante soxna parce que ay mbokk ngeen ma ni est-ce que du dégg googu mu dégg alxuraan moo tax mu jël doomam yóbbu Mauritanie moo tax mu jël doomam yóbbu fu ne moo wax ma ni mag ñi beneen affaire lan dañoo dégg alxuraan walaay ndeysaan waaw nga ñëweti ni mooy solution te mooy dëggit nag ndax maa ngi dégg nga ni bi ñu jógee guerre nan laati ci atum bekkoor ma 14 18 ba faydu bi dikkee la jëm 39 45 waaw dañoo jógee 14 18 aha Allemagne di préparer guerre 39 45 waaw monde bi nekk ci crise aha ci diggante boobu ci la bàyyi taal faydu muy 1929 fin 29 jëm 30 laa ilaha illallah waaw oustaz Aha. wax léegi ne bàyyi dafa dégg alquran aha dama lay jottali rek ne la dégg gum dégg alquran moo tax fi mu yóbbu alquran sax moom rek moo ko fa yóbbu radiyallahu taala anhu. aha ndax gis nga kaset yii nii ñuy def ci di ko jàng waaw bàyyi moo ko njëkk a santaane moo dem ci Abdul Baaz aha ne ko dañoo bëgg nga jàngal ñu ay kaset aha ndax yahud yi dugg nañ ci alquran di te ñu ngi koy yàq aha parce que yaakaar naa ne benn baat buñ bindoon ci alquran bind téere bi def falam yëpp te xayra islaama diinan xayra bi nag lañ waaw ñu dindi ko desal waaw lañ dindi woon ndeysaan léegi xayra boobu bi ñu ko dindee bàyyi départ dem ci Gamal Abdel Nazer aha ne ko génneel sab kaamil waaw mu génnee kaamilam bi aha mu ne ko lan moo ci nekk mu woon ko li ci nekk bàyyi génnee kaamilam ne ko li nekk suma kaamil bi ak li nekk sa kaamil bokkul laa ilaha ne ko lii nu ñuy def Aha. dama dajale li fi nekk ci kaamil yëpp lakk ko mu ne ko loolu du solution nañu woo jàngkati kaamil yi aha ñu jàng alxuraan def ko ci ay kaset doomi jullit yi di ko déglu bàyyi dem ci Abdul Baas wax ko aha yaakaar naa moo facture leen xaalis bu bëri ndeysaan
bàyyi ne ko waaw mën nañ ko ci waaye nag dañoo bëggoon nga wàññi ko mu xaw a rasu ndeysaan bàyyi demaat ci beneen waaye bu ñuy wax Suxayri waaw Xusayri moo mujj def loolu noonu bi bàyyi demee ci moom daf ne ko ñu ngi sant yàlla ndax yéen da ngeen maa dimbali ci suma liggéey moom Xusayri moo tax loolu sax danaa ci lancer benn message ne jàngam Xusayri sax moo gën a barke donte Abdul Baas moo ko dàq jàng dëgg la Xusayri moo gën a barke la mu bañal bàyyi tax la mu bañal ndeysaan wallaay ndeysaan kon loolu rek mooy wane ni dégg alxuraan dëgg la man lay wan ne la bàyyi ku dégg alxuraan la ku dégg alxuraan la ndeysaan tax mu ne suma karaama alxuraan la seet macha allah baax na nit ñi xam ko ndax xam naa ne ñu bari boo leen noonu lu indi kasi di fii gëmu ni ma res nañ ko leer nekkati ci bàyyi la jógee wallaay laa ilaha illallah macha allah mais imam fi may ñëw bàyyi du lew na la sancan waaw mais ñu ci bari fi ne buñ déggee bàyyi Medina Baye rek la nit ñi xam lew na lu waral ñaari kër itam nekk benn kii daal ba ci benn koñ bi xaw ma benn dëkk di Kaolack. waaw lew na Baye moo ko sanc Baye moo ko sanc Baye Niass waaw Alaaji Abdoulaye wax naa la léegi ne la ca nganam ga waaw mu seeti maam Alaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu mu boole kook chef de canton bi mu yóbbu ko may ko bërëb ci Kaolack foofu lew na maam Alaaji Abdoulaye moo ko sanc loolu nag bu ñu neexee ñu dellu ginnaaw tuuti rek waaw ne yonent bi mu ngi juddoo Màkka dëgg la waaye mujj na gàddaay te Baye dafa bëgg yonent bi boo wax ne inna nii qablal baraaya hubbuhu soxnil jinaani balaa yàlla di xamal dara fekk na ma man Cheikh Ibrahima maa ngi bëgg yonent bi mu mel ni laaj nañ ko ne ko booba loo doon dundee kon mu ne boobu fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani wa huwa unsi wa huwa kansi wa amini wa amaani mooy sama lekk sama naan mooy sama soxna yi mooy sama dàll yi mooy sama kër gi mooy sama miir bi mooy sama lépp dafa jeex tak ci yonent bi daal kon Baye dafa niru yonent bi lu bëree bëri dëgg la maam Alaaji Abdoulaye moo sañ ci lew naña seen waaw Baye dëkk fa ak moom bi Bayam génne àddina 1921 te fekk na Baye taalif téere nag balaa Bayam di génn àddina tuddee ko Ruhul Adab waaw moo xam ne téere boo xam ne taalib bi yëpp ku ko jàng rek da nga xam nan ngay toppee sëriñ da nga xam nan nga war a tegoo ci yoonu siraatal mustaqim ndax yar rek la ci jàngale waaye nag ñun kër gi ñu bokk muy kër Mawlana Seydi Mouhamadou Mokhtar bokk ci waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Baye dafa mujjoon wax ñu ne ci dundam ne ñu bu njëkk dama leen bindal Ruhul Adab ngeen jàng ko waaye léegi nag dam leen ngeen dëkkal Ibra Fall mooy jëmee Ruhul Adab la ilaha illallah Maam Cheikh Ibrahima Fall ku xam Baye rek yaa ngi ko xamee ci moom nag waaw loolu moom bu ne mën na tasaaroo ci àddina ñëpp dégg ko ku xam Baye yaa ngi ko xamee ci Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu borom Koosi ndax koog la Baye waxoon ne ko demal nga dekkal Koosi léegi ci sanc gi baayam sanc lew na ci lañ ne woon baayam sanc lew na nekk fa ak moom génn àddina en 1921 22 mu génn àddina Baye commencé bi baayam génn àddina rek mu commencé firi alquran magam Baye Khalifa waaw benn bés Baye ñëw abbu Baye abbu ko jalaalay nii ne ko dama bëgg firi alquran tafsiru Jalaalin waaw comme suñ Baye da ci doon barkeloo ñu ne ñu bëgg cee barkeloo fekk maam Astou Diankha yaayu Baye tiit na ci waaw ne ko dem ci Baye Khalifa ne ko sarak ji mu ngi ñu bëgg a ñëw abbu la jalaalay ni waaye denc ko loolu nag taalibe yu bëri dañoo wax ne maam Khalifa dafa bañ waaye déedéet maam Khalifa moo doon magu Baye di taawab maam Alaaji Abdoulaye fonk Baye lool bëgg ko lool Baye ko daan sikaral moom muy gàmmu ci yonent bi maam Astou Diankha mi jur Baye moo ñëw ne ko Baye dafa bëgg a dem Koosi firi ji alquran dencal jalaalay ni bi bu la ko laajee nga ne ko newu fi bu mu demee laaj ko Baye laaj ko maam Khalifa ne ko dañ ma ko abboon waaye delloosi wuñ ko buñ ko delloosee ma jox la mu ne ko ñu de jalaalay ni dañ ci doon barkeloo rek comme li ko suñu Baye yoroon waaye fekk na mokkal nañ ko alquran bu jiitu suñu dund la ilaha illallah dafa firi alquran am fa lu mat une semaine waaw Baye Khalifa yónni rakkam mu ñu wax Baye Ousmane Maram doomi maam Alaaji Abdoulaye la ne ko demal nga xoolal ma firim ba Ibrahima ma ñoom Ibra lañ daan wax waaw mu départ ci firima dellu départ ñëw ne la ma dégg Ibra de wax su ko Baye xamoon maam Alaaji Abdoulaye tamit daanut ko wax man nag damaa ñëw pour wax leen ne la maa ngi dem la ilaha illallah diggante boobu Baye firi fi alquran jàngale fii def fi lu ne
ba 1929 30 waaw mu taal faydu waaw bi mu taalee faydu nag képp koo mos a gis mu indi lu baax ci bërëb waaw ña nga bokkal ñoo lay njëkk a weddi loolu mooy wane ne li nga yor dëgg la gis nga mbokk waaw barke rek lay jël si mbokk waaw barke lay jël si jàmbur ñooy jël wilaayatu géeg leneen li buñ duggee ci ku mel ne sëñ Touba waaw Cheikh Ibra Fall bokkut ak moom dara waaye léppam moo ko jël dëgg la buñ duggoon ci keneen waaw yoon ci yàlla Muhammad waaw liw la gën a jege waaw waaye bi mu fiy jógee xilaafa gi ci loxol Ababacar la ko bàyyi ndeysaan kon yëfi duhut ci mbokk mbokk ak deret waaw dafay gaaw a fàtte parce que rëy gi mooy tax waaw ak deret ji ngeen bokk mbay mi maay magam barki dem waaw ndeysaan barki dem mooy Njaay la fi jaar waaw fi jaaree barki dem bu te yàlla may na ko nag dëgg la loolu moo waral bàyyi gàddaay dem ba coow li imaam avancé foofu baax yaa ngi wax fu am solo lu yëngal kër yi diine yi yëngal kër yi mbokk yi te loolu yëngal lu bëri bëri moo yëngal lu bëri bëri waaw wallaay ndeysaan ndeysaan ci la bàyyi jógee nag gàddaay lew na dal di jëm Médina dem sanc Médina bàyyi sanc fa dal di am foofu benn bërëb bu baax macha allah nekk fa moom njaboot gi tàmbali bu métti nag new lañ daan dundee ay xobi garab ay new duñu am dara waaye bu ñu waxee rek bàyyi na lu daj àddina laa gis li ma gis muy ñëw besa ngi ñëw waaw am na woykat bu ci woy sax ñu koy wax Maamar Fati Diallo mu ne Medina dootuñ fa lekk new na ñam ya duñ fa jeex te loolu bi mu koy woy ay du yàgg la wallaay ndeysaan boobu ñu ngi dundee new wallaay ndeysaan waaye ànd ak loolu yëpp bàyyi ne ci waaye muy tàggatoo bu rafet nag ci moom ndax dafa fonkoon Baye Khalifa bi Baye Khalifa génnee àddina Baye moo ko jullee Baye Khalifa mooy waajuru Sidi Lamine ak Ahmed Khalifa bi mu génnee àddina ba bari ngay téere ay téeram am na ko Baye moo ko jullee waaw ba pare ne diinam ñàkk na banqaas bu rëy tey diina ñàkk na kàngam mu rëy tey wax ci moom wax yu rëy kooku fonkoon la am na doom bu ko mos a laaj benn question ci moom mu ko Khalifa mooy suma baay mooy suma taaw baay nii lay soiru baay demee ci Léona Niassène ndeysaan ak Medina ndeysaan ci gàttal daal maam Khalifa maam Alaaji Ablaay moo sanc Léona baay jógee ko Léona dem gàddaay dem Medina ndeysaan mais moo ko tuddee Medina de moo ko tuddee Medina d'accord moo ko tuddee Medina waaw ndeysaan mu ngi la leen baaxoo ndax Medina fekk ci tuddee Fass Cheikh Tidiane ca koñ ba ca kaw am na ko ñu tuddee Cheikh Tidiane Fass Cheikh Tidiane ndeysaan bàyyi ni mu bëggee yonent bi noonu la bëggee Cheikh Tidiane gis nga ci jeexitali woyu Cheikh maa ngi doon dégg waaw mu ci kii ndeysaan Cheikh Tidiane la ci woy te woy na ko woy yu bëree bëri waaw mais Cheikh Omar yow da nga duggoon fa xaw a yéeme mooy bi nga ne bi mu demee Fass dani karaw Sidna Cheikh la soxla moom maam Alaaji Ablaay mi jur bàyyi mu demee am na ko karaw Cheikh Tidiane la soxla waaw foofu dañ ko léeralul ba xam am na ko ak kurus ga dañ ko koo indil ak père Cheikh Tidiane ne ko da nga doon laaj karaw Cheikh Tidiane ak waaw yaram mu ngi nii te loolu balaa moo dem la ci tawaslu waaw ñaan ci yàlla ñu jox ko tànkam bi nga xam ne daf ko yóbbaale woon waaw nga xam ne nit ñi dañoo waxoon ne góomu ndeyaale la maam nee na dafa wér ba nga xam ne ameetut fu liggéey ba nekk ñu jox ko ijaasa ne ko ijaasa itlaax bi nga doon laaj mu ngi nii tënkatuñ la ci tarixa Cheikh Tidiane ku la neex mayel wirda ku la neex joxal ijaasa waaye nag dañ la bëgg a yóbbante dal di ko wax yóbbante bi mu jaar ci mbokkam mbokkam ci yàlla xaritam soppeem waaye doomam it nag ndax bàyyi la ko doon wax li may wax ku ko bëgg a vérifier mën nga koo xool ndeysaan ndax waaw dégg naa jaar gi Tiwaawan dama xamul woon lu ko waral nit ñaa ngi koy wax te àddina yëpp ak ñuy xoolaan waaw ndax Jama TV dafa war a àddina comme àddina ñuy seetaan looy wax rek dafa war a leer dëgg la maam Alaaji Malick Si radiyallahu taala anhu moom bàyyi la doon wax maam Alaaji Abdoulaye ndax bàyyam maam Ousmane Si bokk naag maam Alaaji Abdoulaye école dëgg la alxuraan di jàng ndeysaan moom gis na bàyyam te maam Alaaji Malick Si gisul bàyyam dëgg la moo tax bi mu ñëwee def ne ko bàyyi aw yaa xam niñ doon wasifa waaw aw jàngal ñu ko aw yaa xam ne phase de laazimi waaw jàngal na ko ndeysaan soo tet imaam fi nga kii neex na loolu waaye ñoo ngi ñuy signalé ni heure bi jot na ndeysaan minuit des na tuuti te tàggatoo bi ak kii bi macha allah nit ñi doyalul
xam naa lu dul doy moom loo ca am rek da nga koy doy loo Baye moom dañuy ñëwaat ndax xam naa ne xaaj bi waxoo ko incha allah waaw incha allah xaaj bi ndeysaan waxoo ko macha allah bu ko fee mbokk yi spécial Baye Niass la woon ci Jama TV àndan kook Cheikh Omar ndeysaan moo ànd ko ay mbokkam ay wëllëreem muy sikarkat Serigne Makhtar moo leen doon bégal boobu ba léegi ndeysaan ba ci Baye Mohamed Ba Serif ak Cheikh Daouda ndeysaan bu ko defee xam naa ni ñoo ngi wax ni waxtu wi jeex na rek tàggatoo bu dul jeex ak xawma sikar la ñuy tàggatoo wala daal en tout cas daal nit ñi doyoo loolu heure benn dab xam nga télé ci heure lay dem ndeysaan parce que seen heure jot na ay minutes rek a des tàggatoo bi di nekkit dëgg la ndeysaan macha allah waaw lañ tàmbali woon rek la ñuy tëjee ñu ngi sant yàlla di nuyu àddina yëpp fépp fu waay toog rek di seetaan télé bii di Jama TV xam naa da nga ñuy dencal nag bàyyi ñu ko jàngal beneen yoon nga indi ko ndax tey moom da nga ko dëxëñ ba dugaloo ko waaw te ñoo ngi ko doon demandé fi mu jàngee fi mu jaar waaw baayam rek moo ko jàngal laaj nañ ko ku la jàngal mu ne suma baay moo ma jàngal laa ilaha illallah jàngee ci baayam bi mu demee Égypte demul daara bi mu demee Égypte Al Azhar waaw jiite ci jumaayam mooy nit ku ñuul ku mos a jiite ci jumaa ji Al Azhar bi mu fa jiitee bi mu génnee naari dañuy xoos der bi ne ko amul sikk na dañ la peinture waaye doo nit ku ñuul déedéet ñu subhanallah laaj ko ne ko fan nga jàngee ci réewu arab yi ba xamuñ la mu ne da ngeen a sàggan rek man suma baay moo ma jàng ci suma ron baay Alaaji Abdoulaye ci laa jàngee lépp lu mu xam mu ngi ko xamee ci ron baay ma Alaaji waaw laa ilaha illallah léegi comme nga ne heure bi dafa ñu doon la doo foofu ko di ko dafa leen ndax am na ñoo laaj naa fu la jàngal jàpp ne daa jaar fii daa jaar fii daa jaar fii bàyyi jàngewut ci kenn ci maam Alaaji Abdoulaye moo tax xam-xamam kenn mënu ko takk lu mu xam yëpp mu ngi ko xamee ci maam Alaaji Abdoulaye xam-xamu fiq beeg tafsir beeg tawxiid beeg lépp loo ko natt rek mu ngi ko xamee ci maam Alaaji Abdoulaye Niass laa ilaha illallah xam nga bi nga wax ci karaama bàyyi léegi rek waaw maa la bëggoon wax ne la ci bàyyi ci juddutem sax ay karaama la ndax ci juddu leeral ko nit ñi dégg ko téeram bi mu njëkk bind na benn bayti boo xam ne daf ne waqat tama fat yi henda max di waqat xanat jamihu rijaalil xay bi mu ne man bàyyi maa ngi amee fatu ci sama berceau bi ma juddoo ci sama berceau subhanallah leen xam ci berceau mooy ñu lay bambaane wallaay waaw waaw amee berceau mu ne ci berceau boobu noonu ci la amee fatu mu ne góori xay bu yëpp dikkal nañ ko yu jógee Makka fu nekk dikkal nañ ko maa nga si ko te imaam li waxat bàyyi kenn xam ko kon laa ilaha kenn du illallah ko xam dañ ko réere kenn du ko xam dañ ko réere soo te mbokki téléspectateurs yi loolu yontu yàlla yi sa lags bi mu nekk ci bet sama wax ñu ngi leen di sant bu baax di ndokkelaat waa ëtt bi di ndokkel directeur télé bi di ko ñaanal yàlla ndeysaan ñaan yàlla télé bii mu nekk international amin ya rabbal alamin mu mel ni Al Jazeera amin yàlla mën na ko taxut ko yal na ko yàlla def mu ngi def lu rëy invité ay nitu diina ñun diina rek lañ fonk malgré liñ ci xam bëriwul ay waaye diina ëpp naa wax diina lañ xam suñ sëriñ Baye Makhtar day wax mu ne yëf yi bu tegoo ci diina mu ne lépp baax Baye Makhtar mu nekk parcelle moo nekk parcelle waaw barki démb am na Baye Dramé Baye Mohamed Dramé dégg naa mu koy tudd bi ñu yóbbu kii buñ dikkee beneen yoon danañ ànd ak ñoo xam ne mën nañ cee wax am na ci ay biir wu kii wax na sax waaw am na jaamab yàlla boo xam ne la fii ci Dakar Baye Makhtar dañ ko jël normal ne am na fi ay at yu bëree bëri biñ demee càllang daf ne juróom fukki at ak ñaar kenn mosta gis fu ma nelawee du guddi du bëccëg dëgg la waaw waaye nag tey Baye moo ñu fi indi Baye dëgg la waaw waaw moom laa dégg mu ne am na juróom benn fukki at di woor yaakaar naa waaw war na fanweeri at waaw am juróom benn fukki at mu ne war na fanweeri at laa ilaha illallah nit yàlla kaamil wax rek mooy ne yëf yi na tegu ci diina hatta Sénégal sax buñ ko joxul nit ak diina réew mi du dox dëgg la nañ ko jox taalibe waaye Cheikh Makhtar waxal ci kaw koo xam ne diina rek la xam ndax yonent bi moo ñu wax ne ñu sallallahu alayhi wa sallam nit buñ ko dalalul baa doo ko baloo dara lu mu bayit yàlla la ci dimbali bu dalut siin bul ko séentoo dara lu mu la indilit yàlla la ko defal bu dalut miim bul ko miimal dara luñ ne moom la kon baa siin miimala waaw te loolu nit ñi fi mu ne dañ cee sàggan soo indee oustaz bi sa biir kër gi soo koy fay 5000 francs sax yaa ngi koy naw waaw école français bi yaa ngay
oto bi yóbbu élève bi rek yaa ngi koy fay 3 junne wallaay teni bi muy sol rek 2 junne la aha weer wi doog a ñëw aha oustaz ab arab bi ngay jàngal alquran te alquran mooy njëkk mooy mujj aha kuy dëj alquran ngay seeti wallaay kuy ngénte alquran ngay seeti aha kuy takk alquran ngay seeti aha kon ku dee alquran moo lay mujjee kon nit ñi nañ dellu ci alquran jàngale bi lépp laa ilaaha alquran baxu dara téere bi yàlla bi baxu dara déedéet bëri na jaxasoo gu jamono jaxasoo sax ñàkk gu ñàkk tënk ci alquran la ñu ngi ndokkeel ak àddina lépp laa ilaaha waxtu yi warul war a def soo tët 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 ak Baye Mohamed nga ne réew mi ni mu jaxasoo ni ñàkk tënku ci alxuraan tënk ci alquran la ndax li la koy xamal mooy ñiñ fiy audit ñëpp ah jànguñ alquran laa ilaaha yaa ko sañ a wax nit ak daara wallaay buñ dénk mbir ñu koy audit aha waaw tubaab jàngam tubaab jàng loo lekk la waaye du jàngam jàngaloo loo lekk aha barki démb rek maa ngay waxtaan ak sa xarit waaw atumaan waaw ma ne ko li gën a garaaw ci tubaab liñ lay njëkk a jaafloo mooy fen lañ lay njëkk a jàngal ndax boo toogee ci école bi lañ lay jàngal ne la defal rédaction nga def rédaction ñu ne la defal portrait oustaz ba mu ngi ca marché ba dugg na fa def na fa nangam nangam ngay nettali loo xam ne xamoo ci dara kon fen lañ lay njëkk a jàngal ci Cheikh Oumar mooy Hakim loolu nag su ma ci waxee bu ma ci buggee sori sax jànkati nasaraan yi dañuy mujjee wallaay waaw waaw ndeysaan ci nasaraan dëgg la ndeysaan waaye en tout cas daal li wér te wóor mooy nañ dellu ci alquran dëgg la loolu daal mooy suma tëj dëgg la nañ dellu ci alquran suñu doom yi nañ leen jàngaloo ci alquran dëgg la yal na yàlla dimbale ñu amiin yal na yàlla may ñu ko allahumma amiin yaa rabbal alamin jégalu ci kaddu kaddu yi dafa am solo moom koy déglu mu xam ne ndeysaan jaamab yàlla bi wax la xamul dara jàngul dara ëpp naa wax lu ci jub moo xam ne ki ko doon conduire la te mooy Mawlana Cheikh al Islam ndeysaan te ko géej la la woykat boo wax ne ko yaay fekk faqir def ko Richard waaw fekk ab ku xamul dara nga def ko alim ndeysaan waaw kon Baye lu ko neex mu def parce que Baye mooy coobare yàlla gi dëgg la Baye mooy coobare bi yàlla wallaay ndeysaan suñ doon firi ba tey suñu ne Baye mooy maa tey ak yàlla gi dafa neex yàlla rek mu mu def wàcc Baye wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan dëgg la jox naa leen ko Sénégal ko Saloum wallaay ndeysaan barki dem maa ngi seetaan benn télé benn waaye muy wax mu ne Baye mu ngi xamee Baye Soudan wala xaw ma ban réew mu ne dañ ko daan dikkal ne ko ndax xam nga Baye ci Sénégal waaw Baye Niass mu ne ci la itteewoo moom kan mooy Baye war na ko xam te génn na ba jàngi dëgg la ñu koy doog a jàngal kan mooy Baye Niass subhanallah soo tët tët macha allah Cheikh Omar macha allah ndeysaan bu ko defee Mouhamed Baye Serif nga tàggatoo rek looy wax mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo woon ak yow di la seetaan alhamdulilah ginnaaw bu ñu santewaat yàlla beneen yoon ñu ngi kontaan bu baax a baax si jotaay bi ñu ngi lay gërëm yow ñu ngi lay sant waaye ñu ngi ñaanal directeur bi yàlla yàlla defal ko tawféex yow yàlla defal la tawféex may la tey sir defal la najaax amiin télé bi comme ni ko suñu sëriñ ñaanee yàlla mel ni Al Jazeera wala mu raw ko amiin yaa rabbal alamin nu mu ko waxee rek mooy dëgg ñëpp nañ tënku si alquran ndax maa farat naa fi kitaab bi min shay'in la alquran wax wallaay ndeysaan alquran bàyyiwul dara comme bàyyiwul dara nag boo demee di nga fa fekk lépp buñ neree bàyyi alquran dem jàpp si ki nga xam ne dafa manqué lu bëri waaw ñun dañuy mujj doye di comme nu mu ko waxee nun kese la loolu rek moo ñu dal buñ buggee noppaliku nañ dem jàpp si alxuraan wallaay ñeent waxoon na ku bëgg àdduna jàppal alxuraan ku bëgg àllaaxira jàppal alxuraan ndeysaan ku bëgg ñaar yëpp tamit ba léegi jàppal alxuraan ndeysaan soo te kon kay buñ jàppal alxuraan daanaka jafe-jafe bi dëgg la wallaay ndeysaan ñu ngi kontaan ñun bokk ak plateau bi Serigne Diaw seen Muxtaar Omar ku baax ndeysaan yow it Oustaz ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan yàlla dimbalal ni ñu mottali koor gi si jàmm amiin barkeen bi ngeen wax na kañ ngeen di ñëwaat pour Cheikh Makhtar soxla nañ ko moom ko ba ngeen bëgg di fixé radio bi ndeysaan waaw ndeysaan waaw ñu ngi ñaanal ñëpp daal asalaamaaleykum wa rahmatullahi macha allah ndeysaan Seydina Daouda al islam la alhamdulilah ñu ngi sant yàlla beneen yoon di kontaan ci jotaay bi nga xam ne alhamdulilah jotaay bi sant yàlla la ndax ñu ngi ni gërëm bu baax di leen sant ndax ku la oo ne na kaay tudd yàlla ku la oo ne na kaay wax ci yàlla kaay wax ci yonent bi kaay wax ci Seexu Tijaan kaay wax ci Baay kooku wax dëgg yàlla amunoo fayam wallaay ne gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla comme ni ko sëriñ bi ñaanal rek ñaan yàlla yokk
programme télé bi allahumma amiin yokk ko mu dem ca kaw allahumma amiin waaw fépp fu ñu dégg rek yàlla dégg ko amiin yaa rabbal dégg ko aalamiin yaa rabbi yàlla am na loolu mën na ko yàlla na ko yàlla allahumma amiin def sallallahu alayhi wa sallam amiin ñu kontaan bu baax macha allah alhamdulilah Cheikh Makhtar borom abyaat yu neex yi borom xasida yi ndeysaan macha allah ko jàngal nag wallaay waaw moo ma ci jaarale ndeysaan ci saret la ma daan teg di ma yóbbu fu sori di ma tudd loo yàlla ndeysaan maa ngi nekk tout tànk ndeysaan kon lépp moom la rek ba tax moom la de waaye ñu ngi kontaan ci yow bu baax ci dal gi ak question yi ndax nit di nga ko oo sax jëm koo fakkatal ci ay question yoo koy laaj waaye loolu lépp feeñu fi wax dëgg jotaay bi télé bi niñ ko tuddee rek ak ki ñu doon waxtaanee daanaka benn la wallaay ndax Jamaa TV lañ wax waaw Baye moom mooy jamaa bu mag bi moom dëgg la dëgg la waaw ndeysaan waxal na ko sax boppam Cheikh Tidiane yonentu jaar na ci kuntu dañuy tënk rek waaw waxoon na ne ab ndàmb la waaw Cheikh Tidiane ñëw nekk wax ne moom ndàmb la Baye nag dafa ñëwee dafa wax ne wa bi kanziyati aw bi kunt qabla ta'arrufin waaw ndàmb loolu ñu doon wax moom ma nga woon ca biir a biir wallaay moo doon saalam ndàmb ndeysaan te loolu waxaat na ko ndeysaan waaw kon daal ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax leeral na fi borom xam-xam la to passé na foofu xam-xam li imaamu Malik wax Saafi imaam Malik moo ko wax ca kii Ihya Ulumuddin bi imaamu Xasaali yi liggéey ca gis ba imaam Malik dafa wax mu ne xam-xam duut bëri ay riwaaya waaw jëlee naa ci kii jëlee naa ci kii mu ne xam-xam ci dënni góor yàlla yi lay nekk wallaay waaw moom loolu la ko yàlla defal hikma toujours ma wax ko nag borom hikma la passé na foofu moo tax bu ko neexoon di wax fii ba suba dëgg la waaw toujours soxla mu naan xaala ak xii la wallaay ndeysaan te mooy gën a mën a wax ak ñun si ndax olof ngay wax olof ni moom jaru ko dafa la jàngalekat yi wax arab ba pare bëgg ko firiwaat day jël temps bu wallaay waaw laay ndeysaan kon yàlla defal na ko lu rëy rëy waaw yal na ko yàlla dimbale bu baax amiin yaa rabbal aalamiin na ko yàlla dimbale allahumma amiin beneen ba tuddkatu yàlla bu mag a mag la di jiital ci jamono bu nekk te wax dëgg lépp moo ñu ko dàq foofu wala moo ñu ko jàngal fu mu dem rek bëgg ñi ànd ak moom ñëpp kawe waaye ñëpp mënuñoo kawe ndoo wallaay ndeysaan foo kenn rek mooy kawe te moom la yàlla am cër joxe cër moom dafa yor ci am cër te la yonent waxoon sayyidil qawmi xaadimuhum ndeysaan waaw moom foofu la nekk dafa wax ne nit ñi seen sang mooy ki leen di liggéey boo ànd ak ñun da ngay foog ne sax boobu moo ci gën a wallaay ndeysaan te gis nga foofu la ko yàlla mbaax la ñu ngi lay gërëm bu baax ci dal geeg tey gi dégg nga ci jëflante bu rafet bi ñun yaa miin nañ plateau yi dégg nga moo tax bu ñu gisee ku mel ni yow rek dañuy kontaan bu baax waaw ndax xam-xam moom kenn mënu koo dajal dégg nga nit tam li ngay liggéey lu la neex def ci wala lu ñu la ci def itam di nga ko xam kon ñu ngi leen ndokkeel bu baax di ko ndokkeel moom itam biram mboolem koo xam ne yaa ngi doon seetaan jotaay bii ñu ngi lay ñaanal ku mas a fekkee jotaay jëlee ci yiw yan na la yàlla defal loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere bi ni nga ko waxee yal na dem fépp ci àdduna ni ñëpp soxlaa jamaa daal fu waaye nekk rek yal na ko itteewoo noonu ci télé bi tur bi daal yal na ko wuyu jamaa ñëpp ko soxla moo tax doo gis ci mbedd mi mu wallaay ndeysaan waaw doo gis ci mbedd mi da nga wut ba sonn dëgg la dégg nga kon daal yal na ko yàlla foorale noonu ci garaat kawelee ko noonu amiin yaa rabbal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma zalika an la bi aziz macha allah xam naa Cheikh Omar moom bala ngay dem di nga nu fixé la Cheikh Makhtar bi dégg nga di nga fixé jox nu rendez-vous ndeysaan macha allah en tout cas jullit yi doon seetaan ñëpp kontaan nañ ñëpp bëgg nañ ndeysaan message yi ñooy kii ñoom bëgg woon sax mu arrêté waaye léeg-léeg heure ndeysaan te bi ñu commencé dañoo pertan fanweeri minute presque waaw wax dëgg yàlla li tax ñu indi leen fii jox ngeen lu ko ëpp ci lu ne waxuma dara waaye leeral gi rek am na ñoo xam ne dañuy jàngale mais doo mën a comprendre doo xam li ñuy wax comme ni nga ko waxee dañuy tari ay aayaakam te loolu da ngay gëlëmal ki ngay wax waaw mais xoolal jàngale na fi lu ne xam nañ bàyyi astafurlah sax mën na ko xam 100% mais am nañ lu ñu xam ci moom loo xam ne yokk na suñu cofeel waaw yokk na suñu cofeel waaw yokku ngëmu gi yokku laxasaay bi lépp waaw bu ko defee kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ndax wax dëgg yàlla amu leen jot dañ leen a soxla mais teewul li mu bettee mais ngeen yittewu loolu dafa yéeme man dem na ba sax dama cee xaw a rus ndeysaan suñ paree nii noflaay la war a dem moom tey déedéet kay laa ndeysaan waa xoolal loolu waaw nga xam ne amu leen jot mais seen mbaax ak seen woyof ak liggéeyal diine ak diine rek tax leen jóg moo tax
bu koy fee ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ngeen dolli fi ñaan nag bu baax a baax ndax bu ngeen ñaanee yàlla dina ko def waaw bu ngeen ñaanee ngeen dolli fi ñaan loolu dana am ndax ki ñu fi doon tudd moo tax dëgg la waaw dañuy wax ne inde zikri saalihin nasulu rahman wallaay ndeysaan waaw fu ñuy tuddee ni ñu baax ñi yërmande yàlla dëgg la dëgg la wallaay ndeysaan loolu lañ fi doon tudd dëgg la wallaay moo te rahmatu nag ci la lépp nekk waaw moo tax lépp dina wàcc ndeysaan lépp dina ñëw incha allah macha allah voilà mbokk yi bu ko defee ñoo ngi tàggoog yéen tàggoo bu dul jeex spécial Baye Niass la woon ñu àndoon koog Cheikh Omar ndeysaan ak ay wëllëreem muy Serigne Makhtar di sikarkat Seydina Daouda Diaw ndeysaan Baye Mohamed Serif ndeysaan ñoom leen àndaleen tey spécial Baye ci Jama TV bu ko defee ñoo ngi tàggoog yéen fii di leen wax in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah